juróom benn gént yi boo ko géntee xamal ne sa aajo dana faju. loo doon lijjanti danga ci jot. loo doon xëcc mu jafe xamal na léegi dana yolom dana yomb. juróom benn gént yooyu mooy yan ak yan danañ ci ñëw incha allah. juróom benn gént yi aussi boo ko géntee dana firi ne bonne nouvelle yoo xam ne dana la ñëwal ay xibaar yu neex yoo xam ne danga ci jot incha allahu taala. yooyu noonu yan ak yan danañ ci ñëw incha allah. buñ paree nag ñëwal la ci ay màndarga yoo xam ne boo ko gisee, ay signes yoo xam ne boo ko gisee ci gént xamal ne problème yu am la waaye dana dañ. bu la fekkoon ci ay problème mooy dana dañ. waaye tamit bu fekkoon daf la fekk ci sa jàmm mooy da nga am quelque jafe-jafe ci la ngay lijjanti, mais jafe-jafe yooyu dana dañ ci nu mu gën a gaawee incha allahu taala. gént yooyu moom la leen fas yéene baaxe ci jotaay bi di firi gént, di am mbégte ak bànneex ñëwaat ak yéen. di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloo ñun, bu fekkee abonné go bësal fi ñu bind s'abonné, loolu kese mooy abonnement bi. boo ko bësee am na cloche yum lay indil, nga bës cloche bi ci kaw nga xam ne luñ defati ci vidéo danga ko gis. bul fàttee aimer vidéo bi tamit, bu ko fàttee partager ngir jàpp ci combat bi. foo ñu mën di seetaanee ci suñu plateforme yu wuute, muy ci TikTok, muy ci YouTube, muy ci Instagram, ba ci Facebook. ñu ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di la wax dalal jàmm. ñi nga am mbégte ak bànneex ci topp gi ngi ñuy topp, di ñaan yàlla mu fayal ñu la. nga bëgg mën alxuraan wala nga bëgg xam sa diine ak la ca aju, wala nga bëgg continuer sa jàngum alxuraan ci lu yomb te mu bañ laa yàqal dara ci sa temps, indil naa la lu bees. ma ne toogaay jeex na, dawal nga inscrire ci daara almunir ci groupe whatsapp bi, numéro baa ngi noonu ma affiché la. dina la xamal lépp loo bëgg xam ci sa diine, ndax jullit kat xam diine farata la ci moom. yow mi nga xam ne yaa bëgg xam sa diine ak foo mënti nekk, nee naa la occasion baa ngi nii, almunir yombalal la ko ba pare xéwaleel la ko. ma ne déglu ma ñëw ak yow ci inscription bi. waaw, inscription 2000 francs donc lay doon. chaque fin du mois nga joxe 1000 francs. xanaa lii nag yomb na ba jéggi day. ma ne mbokk yi nañu jéem a defar suñu diine, xam suñu diine, ndaxte mooy njëkk te mooy mujj. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla ku mu bëggal lu baax da lay xiir ci diine, te loolu la ñuy ñaan xanaa képp kuy jullit. mbokk yi nombre de place nag limité, gaawal nga woote ci numéro boobu ma la officiel noonu, ndax almunir moom mooy jàngale bu baax macha allah. mbokk mi numéro baa ngi noonu 77 943 77 41. nee naa la weer bi 1000 francs la, inscription bi tamit 2000 francs la. mbokk daara almunir yemul foofu, yow mi bëgg jàng te sa temps bëriwul, nee naa la daara almunir indil na la ay audio waaw, lu ci mel ni jàpp ak ay farataam, sangu set ak julli nan la ñu defaree julli gu yàqu ak tiim nan la ñu koy defee, rawatina farata yeeg sunna yi, lépp la lay matal ci jàng bi. juróom fukki audio la, 50 audio waaw, nga joxe 2000 francs daal di koy am ci daara almunir. yow mi bëgg jàng laxdari yu, almuniru defal na la ko ay audio spécial. almunir daal jàng bu wóor te leer. yow mi bëgg jàng laxdari yu te mënoo lire arabe, daara almunir indil na la ko ci solution bu yomb. waaw, laxdari yoo xam ne olofal la ñu ko bindee, da nga koy lire ndànk di ko dégg ndànk-ndànk. waaw, almunir a gi noonu. ma ne mbokk yi, almunir daal jàng bu wóor bi nga bëgg ak lu leer ni nga ko bëggee, almunir noonu la koy defee ca fa nga ko bëggee. boo bëggee ma rappeler la numéro yi, jëlal 77 la 943 77 41 77 943 77 41. man a yemul donc ci Sénégal de, diaspora bi seen oustaz ñëw na. almunir nee naa la, yow mi nekk ci diaspora bi noo ko bëggee lañ la koy defalee ci anam bi nga ko bëggee. almunir rek moo wóor. kon dal leen ak jàmm ci jotaayu firi gént bu bees. mu mel ni kon juróom benn gént yooyu bi ci njëkk mooy nga gént gis yonent yi kenn. yonent boo ci mën di gis xamal ne kooku maanaam génn ci ay jafe-jafe la ak ay problème. niki noonu tamit moo xam yonent yi siiw la wala yi siiwul, 70% yi ci ñi nga xam ne ñooy firi gént nee nañ kon loolu espoir boo xam ne dana judd la, dana firi jàmm joo xam ne paix intérieure boo xam ne danga ko am, dana firi dund bu dal bu neex boo xam ne danga ko dund. kon boobu mooy bi njëkk. niki noonu tamit nga gént gis kenn ci kilifa yu baax yi, nitu yàlla nga gént gis ko, wala moo xam sa sëriñ la, mooy xam ki nga gëm la, nga gént gis ko tamit dana firi ne da nga génn ci ay problème. boo doon ñaan dara day firi ne ñaan googu nangu na ci barkeem. boo doon xëcc dara day firi ne loolu danga ko am incha allahu taala. bu ñaareel bi nag mooy bi ci gën a spécial, mooy nga gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaw, mbokk na ci gént yi nga xam ne mooy gën a indi bonne nouvelle. day firi ne bonne nouvelle dana ñëw, sa dund dana beesaat, da nga am loo xam ne ñëpp danañ ci bàyyi xel incha allahu taala.
bokk na ci yooyu tamit gént di jàng alquran wala gént di jaamu yàlla, gént di julli di jàng alquran wala di jaamu yàlla, kooku tamit 75% yi day firi ne da nga am maanaam sa dund da nga gën a yéegaa sa bopp. bu doon dafa am ay coono yooyu yëg ay inquiétude yoo xam ne yaa ngi koy dund, dana firi ne inquiétude yooyu dana dañ, nga am loo doon tiitaange boobu dana dañ. niki noonu tamit dana firi ne sa ruux dana gën a bees, da nga gën a am dund boo xam ne bu tranquille bu stable la. bi ci topp mooy nga gént muy taw wala nga gént gis ndox boo xam ne ndox bu set la, kooku dañuy di wax ne loolu ay xéewal la, dana firi yërmande boo xam ne yàlla dana ko wàcce ci yow, dana firi problème yoo xam ne dana dañ. niki noonu tamit ndox mu set day firi ne sa dund dana set, dana laab, dana sell ci mboolem loo xam ne mooy nekk ay xat-xat, ay noon yu la sonal wala lu mel noonu. niki noonu tamit bu yooyu weesoo danañ wax ci yi nga xam ne kon day firi ne ay problème danga ci nekk waaye danga ci génn, waaye wala bu fekkee ba nga koy gént yaa ngi woon ci ay problème, mooy problème yooyu jeex na. kooku bokk na ci gént gis ay yére yu bees. yére yu bees boo ko géntee xamal ne sa dund dana beesaat incha allahu taala, sa xol dana neex, da nga génn ci coono ak jafe-jafe. buñ la doon xatal mooy da nga am yaatu-yaatu, lu la jafe woon da nga ko am incha allah. fekkoon da nga am ay yéeg ak wàcc ci wàllu tribunal, mooy loolu da nga ko gañe ak yu mel noonu. bi ci topp mooy nga gént gis jant bi fenk, nga gént gis jékki-jékki rek gis jant bi génn, kooku day firi ne kon da nga am départ bu bees, da nga am élan bu bees boo xam ne da nga ko am ci sa dund incha allahu taala. beneen bi ci topp mooy nga gént gis mu am brouillard, mooy yaakaar naa mooy mu niis, mu xaw a lëndëm noonu ba mu yàgg rek nga jékki-jékki rek gis mu leer, mooy sa dund lëndëm yu ci amoon leer dana ci topp incha allahu taala. mooy jafe-jafe ak problème yi dana jeex ci num gën a gaawee. yooyu ñu lim noonu lim nañ ci jant, waaye jant nag dafa am spécificité bu mu ci am. nga gént gis jant nii mu fenki wala mu fenki ba pare nga gis ko, kooku maanaam bokk na ci yi nga xam ne moo ci gën a fés ci ay firéem, mooy nouveau départ boo xam ne da nga ko am, maanaam lu la jafe woon loo xam ne da nga ko jot ak yu mel noonu. niki noonu ay yére yu bees dana firi tamit dund bu bees ak problème yi jeex. niki noonu tamit ni nga xamee ne ay jafe-jafe ak ay tiitaange yoo xam ne amoon nga ko yoo xam ne dana dañ, mu lëndëm ba mu yàgg mu leer, loolu dana ko firi. bokk na ci firi yooyu tamit nga gént gis weer wala biddéew, wala nga gént gis lumière bu leer naññi wala yu mel noonu. yooyu yëpp day firi maanaam espoir bu bees boo xam ne da nga ko am, dund bu neex boo xam ne mi ngi lay dëgmal si incha allahu taala. yal na yàlla neexal dund bi, dindi jafe-jafe yi. képp ku nekk ci jafe-jafe yàlla na ko yàlla dindi, képp koo xam ne yaa ngi wut dara yàlla na ko yàlla yombal, lépp lu ngeen di xëcc yàlla na ko yàlla jegeel incha allahu taala. lii leen waajaloon tey ci seen jotaayu firi gént fii ci Firi Guent TV. di leen jox dig daje ci beneen jotaayu firi gént. di leen fàttali ne suñu live yi ñuy amal samedi bu nekk 23h ci YouTube ak ci TikTok, wala vendredi 23h ci TikTok. ñu ngi leen ciy bàyyiloo xel nga xam ne da ngeen di woote joxe seen gént en direct ci téléphone bi 77 943 77 41 ñu firil leen ko. budul émission bi tamit mën ngeen a woote ci numéro boobu ngeen joxe seen gént, waaye 2000 francs ngay fay. bu fekkee tamit da nga bëgg a def abonnement bi, kii gént lu bari, nga def abonnement bi nga xam ne 5000 ngay fay chaque fin du mois, nga renouveler ko fay 5000. loo gént rek envoyé ñu ko vocal ñu firil la ko. haza wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. nga bëgg a mën alxuraan wala nga bëgg a xam sa diine ak la ca aju, wala nga bëgg a continuer sa jàngum alxuraan ci lu yomb te mu bañ laa yàqal dara ci sa temps, indil naa la lu bees. ma ne toogaay jeex na, dawal nga inscrire ci daara almunir ci groupe whatsapp bi, numéro baa ngi noonu ma affiché la. dina la xamal lépp loo bëgg a xam ci sa diine, ndax jullit kat xam diine farata la ci moom. yow mi nga xam ne yaa bëgg a xam sa diine ak foo mënti nekk, nee naa la occasion baa ngi nii, almunir yombalal la ko ba pare xéwaleel la ko. ma ne déglu ma ñëw ak yow ci inscription bi.
waaw inscription 2000 francs donc lay doon chaque fin du mois nga joxe 1000 francs xanaa lii nag yomb na ba jéggi day ma ne mbokk yi nañu jéem a defar suñu diine xam suñu diine ndaxte mooy njëkk te mooy mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla ku mu bëggal lu baax da lay xiir ci diine te loolu la ñuy ñaan xanaa képp kuy jullit mbokk yi nombre de place nag limité gaawal nga woote ci numéro boobu ma la officiel noonu ndax Al Mounir moom mooy jàngale bu baax macha allah mbokk mi numéro baa ngi noonu 77 943 77 41 nee naa la weer bi 1000 francs la inscription bi tamit 2000 francs la mbokk daara Al Mounir yemul foofu yow mi bëgg jàng te sa temps bëriwul nee naa la daara Al Mounir indil na la ay audio waaw lu ci mel ni jàpp ak ay farataam sangu set ak julli nan la ñuy defaree julli gu yàqu ak tiim nan la ñu koy defee rawatina farata yeeg sunna yi lépp la lay matal ci jàng bi juróom fukki audio la 50 audio waaw nga joxe 2000 francs daal di koy am ci daara Al Mounir yow mi bëgg jàng Laxdari yu Al Mounir defal na la ko ay audio spécial Al Mounir daal jàng bu wóor te leer yow mi bëgg jàng Laxdari yu te mënoo lire arabe daara Al Mounir indil na la ko ci solution bu yomb waaw Laxdari yoo xam ne olofal la ñu ko bindee da nga koy lire ndànk di ko dégg ndànk waaw Al Mounir a gi noonu ma ne mbokk yi Al Mounir daal jàng bu wóor bi nga bëgg ak lu leer ni nga ko bëggee Al Mounir noonu la koy defee ca fa nga ko bëggee boo bëggee ma rappeler la numéro yi jëlal 77 la 943 77 41 77 943 77 41 man a yemul donc ci Sénégal de diaspora bi seen oustaz ñëw na Al Mounir nee naa la yow mi nekk ci diaspora bi noo ko bëggee lañ la koy defalee ci anam bi nga ko bëggee Al Mounir rek moo